Leçon numéro 79. Masalikul Jinaan. Wal hamma, sa baay bu ndaw dee ko ñiwanti, di ko fank, di ko dimbale. Wal hammata, sa bajjan dee ko ñiwanti, di ko fank, di ko yaram, di ko dimbale. Wal haqqal kabir, sa mag ju góor nang ko ñiwanti te fonk ko, di ko yaram, di ko dimbale. Wa sayxa, ak sëb sëriñ nang ko ñiwanti, nang ko fonk, dee ko dimbale, di ko liggéeyal. Ina sayxa, naka sëriñ ba nag jadiir moo gën a yeyoo bil birri ca xeeti mbaax yépp es jëmale ko ca moom, ndax moo lay joxoñ fi ngay teg sa tànk ba jubóog sa boroom, moo lay jàngal fiq, moo lay jàngal tasawuf, moo lay jàngal tawhiid, moo lay jàngal melokaanu baax ya nga xam ne ca nga war a teg sa tànk ngir jubóog sa baay, ngir jubóog sa yaay, ngir jubóog say bakk, ba ëllëg nga am jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Sëriñ bi moo lay jàngal loolu. Kon bokk yooyu ñu tudd bu dee mën nañu njàngale moomu sëriñ ba man tamit, su boobaa dañuy yeyoo topp ni sëriñ ba yeyoo topp. Buñ ko mënul nag sëriñ ba moo gën a yeyoo topp, ndax mooy tax nga jubóog sa moroom, jubóog say bokk, jubóog sa boroom. Sëriñ Tuubaa nee na wa kullu man, képp koo xam ne sama alayka moo la féeteeg mag, képp koo xam ne moo la féeteeg mag, tukrima, dee ko teral. wa kullu man, képp koo xam ne saqura anka moo la féeteeg ndaw, tarhamu, dee ko yërëm. wunaa fii nag antaha lay jeexe, tamsiilu baxdi maa, lenn ca lañu la doon misaal ca xeeti teggin ya nga xam ne jaam yàlla bi war naa sàmmonteeg teggin yooya. muy xeeti teggin ya nga xam ne xaalana dafa fës ba ñëpp mën koo gis. léegi nag fal nan sarif, dañuy wëlbati sunuy wax li sikri baxdi maa, ci tudd lenn ca xeeti teggin ya nga xam ne batana dañoo biire ci biir xolab nit ki lay nekk. amaale si xeeti teggin ya nga xam ne nag batana dañoo biire, muy teggini biir la ci xol lay ne. jàppal yow julit ne fa mata asaxtahu, saa soo ko ñaawalee, minhu, mboolem xeeti teggini biir yooyu nga xam ne ci xol lay ne, soo ko ñaawalee, tudd rat, dees lay dàq nag, utux jëpp, te des lay yiir, yaa fataa yow camsi, dàq la ba doo mën a dugg àjjana, dàq la ba doo mën a am yërmande yàlla, yiir la ba dootoo mën a gis yàlla, dootoo mën a gis ak jaamu yàlla, seytaane rek ngay topp. te Sëriñ Tuubaa nee na li anna man adima sayxan mursida, fa sayxoo seytaana ay suxada xasada. li anna man adima sayxan mursida, fa sayxoo seytaana ay suxasada. képp koo xam ne ñàkk nga sëriñ bu jub, sëb sëriñ mooy seytaane ak foo mën di jublu. mu ne nag sa xol boobu boo ko yarut ba teggini biir sàmmante wotoog moom, sàmmante woo ak sa teggini biir, yar xol ba ca lislaam, dëgg-dëgg lislaam, ba lislaam làggi ca, ba nga làggal ci say cër, def ca xam-xamu diine, muy fiq ak tasawuf ak tawhiid, ba yooya làggi ci saw yaram, sàmmante woo ak loolu lu dul xol ba leneen ne ca ba seey ca, loola xamal ne pexey seytaane la, doo ca am ngërëmal yàlla, te dina la jural ak dàq ba doo dugg àjjana, jural la ak dàq ba dootoo nangoo def wala ngay déglu mbaa ngay xool lu lay jural ngërëmal yàlla. te watar du dàq googe mu lay jural nag, dañ lay dàq an baabil ilahi, ca mboolem xeeti bunti sunu boroom ya, doo ca foon benn, doo ca jege benn. wal hijaab, dañ lay yiir ci lépp lu lay jural ngërëmal yàlla, ba doo ko nangoo wax, doo ko nangoo def, doo ko nangoo xool, doo ko nangoo déglu. sa xol ba day bañ, ndax laggi na ca pexey seytaane, yàllan ci yàlla musal. mu ne yiir googu nag ngay def
nga xam ne say bàkkaar moo la yiir sa digganteeg sa boroom assadu moo gën a tar fuuf min ko xaraamin min kulli xaraamin ci wépp ay bépp musiba booboo ci gën a metti sa digganteeg sa boroom yiiru ba dootoo def dara lu neex yàlla mënatoo jublu yàlla am po ki caaxaan rek kam pecc ku dem ba egg foofu yàqu nga te dootoo baax mukk boo amut ndimalal yàlla waxasaab te di nga taseeg mbugal yoo xam ne mbugal yu metti lay doon yu tar lay doon te léeg-léeg sunu boroom commencé la ko fii ci àddina jëmale ko ca àllaaxira ba egg ak moom sawara yàllan ci yàlla musal bu la jéggalul mu ne benn ngi nii ci xeeti teggin yi nga war a sàmmonteel te ñuy nekk ci xol mi ngi lay tàmbali di la ko jàngal ba ca jiitu mislu taharudi xadaihi lu mel ni ak diingat jëfi yàlla jëf dara nga ne yàlla waru ko woon a jëf yaa ngay diingat yàlla walaw bi laytaa doon lente ne da ngay wax ne aka baaxoon nangam am aka neexoon nangam am loola maanaam nga toog ba yàgg nga ne aka neexoon tey ma am million mu ne saa soo waxee loolu am nga ci bàkkaar doon lente ne lu oyof la ndax yaa ngay kontar ñàkk jox million gala yàlla ñàkk jox million benn ngoog walaw xallaa aw laa walaw laa walaw mu ne mbaa ngay toog ba yàgg nga ne la xallaa ndax lee mu mel ni da nga ne luy ndax lee nga ne ah léegi nag nangam am na kon nangam dina am nangam am taxut nangam am bul jiitu yàlla ciy dogalam bàyyil ba mu dogal rek muy ñaar bàkkaar ab sew-sewa ngoogu de dañ koy xeeb waaye bàkkaar la de aw law wala nga ne su fekkutoon ne nga ne luy loolu mel ni tey yaa ngay dem rek cib dëkk dem ba ci digàll ba soo toppaan kërëwe nga droit te di ko defar oto yi di la fa romb nga jékk ba yàgg nga ne bu doon toon suñu paan bii ñu pande ba tey yegg nanu loola nga wax lu oyof la waaye mën nga ta amee bàkkaar ndax mën naa am bu ngeen paanutoon mën naa am bu ngeen paanutoon taseeg safar buy nelaw mu mbëkk leen ngeen faatu yàlla di bañ ngeen faatu mu yàq seen pëno ngeen droit di defar pëno ba safar ba romb leen bu ngeen jagee demaat kon ëpp naa wax lawla bu doon toon nangam day nangam am bàyyil ak yàlla ki dogalam rek ndeysaan walaw wala nga ne doon lante ne baat boobu rek wax ko xeetu bàkkaar la doon lante ne sax nangam nga ne ma luy loolu mu mel ni ma la ko mën a misaale ba nga xam ko bu tawoon ba dugub yeeg gerte yépp sax mu daal di ñàkk taw ba daanaka gàncax gépp yi wow ba ak ñàkk yaakaar ni muy faral di amee am ca nga xool tool yi ne ah lii de bu tawoon tamit du baax mooy walaw doon lente ne taw na tamit du baax te léeg-léeg mu demee noonu ba ñëpp ñàkk ca yaakaar yàlla taw mu baax lool kon bul waxati ne doon lente ne taw na tamit du baax loolu mooy walaw bu tawoon tamit du baax ëpp naa def bàyyil ak yàlla rek nu mu dogal rek nga nangu ay dogalam ndax mboolem xeeti wax yooyu boo koy wax rek yaa ngi diingat sunu boroom ca ay dogalam te xeet yooyu wakka tiraadika mi ngi mel ni yaa ngay diingat alihi yàlla aw allah maxluuqi yi mbaa nga di ko diingat jëme ca mbindeefam ya jàlla màgg na moom sunu boroom li say in ci dara asalaa loolu am na bul wax yenn xeeti wax yu demee noona ba diingat ca sunu boroom mbaa nga diingat ca mbindeef awil masaa'iqi mbaa ngay diingat sëriñ sa alkiraami
sëriñ say aji tedd ña nga xam ne yàlla rek la ñuy liggéeyal lu mata dégg doom aadama xew ca ñoom bu leen diingat bu leen sikkal ñoom sëriñ sa ndax lañ lay joxoñ di ko joxoñ sa moroom ngeen di ko amee ngërëmal yàlla kenn xamut yi woowu fa mu egg yàlla ak na mu ñore yàlla ak na mu ñore rasulullahi ndax yonent bi nee na doon lante ne benn aaya la na nga ma ko jottalil kon bul diingat benn sëriñ ndeysaan mu ne xal ba bu ko diingat ci sab xol aw xaalaban mbaa ci ab mool bu ko diingat ci sab xol moom sëriñ ba wala nga di ko diingat ci say jëf ballu fi nekk kun na nga nekk muhibaa di ko sopp moom sëriñ ba te it na nga sopp lahum mbooleem sëriñ sa nga xam ne dañuy jàngale lislaam di la jàngal fa ngay teg sa tànk ngir juboog sa borom wasalaamu aleykum